bal ba takkana ku saaga Sonko saaga leen ko di kaddu Birame Souleye Diop moom Birame Souleye Diop nag depuis fan yii yëpp gis ñu ko ci côté du premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique xam ngeen Birame Souleye Diop Ousmane Sonko dafa waroon dem fale sa Thiès ñu war faa def benn vente de carte ce vente de carte boobu de dañoo toog benn moment rek si dernier moment bi Birame Souleye Diop annoncé ni vente de carte bu ñu waroon def foofu Thiès caravane boobu kat annulé nañ ko. am nañu ay écho yu ñu déggoon de Diomaye Faye dafa réservé woon moom Birame Souleye Diop dégg la am du dégg loolu kat wóoruñu. mais nag rencontre boobu de amul kenn ku ko niyee foofee sa Pastef si Pastef googu de boo xasaan ba tudd Abass Fall El Malick Ndiaye Birame Souleye Diop Diomaye Faye moom Birame Souleye Diop de moo ganoon doon posture bi nga xamante ni Diomaye Faye tey fu mu nekk nii Birame Souleye Diop moo fa waroon nekk. parce que bu leen fàtte ni Birame Souleye Diop secrétariat général parti Pastef moom moo ko géroon balaa Diomaye Faye di ko gérer. si loolu de ñu bëree bëri ñu ngi waxoon ni président Ousmane Sonko dafa waroon tànn moom Birame Souleye Diop moom Birame de temps yi yëpp gisuñu ko dégguñu ko gisuñu ko si wet Ousmane Sonko du tweet du message du dara man nag à ma part personnelle woo naa ko pour jéem a jokkoo ak moom à ma part personnelle laay wax balaa kenn di wax man sama bopp partager parce que man lu bëree bëri su ma ko mën a régler suuf kat wala leerul suuf dama ko teg ci kaw de déedéet parce que nit ki nga xamante ni boo ko bëggee gis ko boo ko bëggee dégg ko boo ñëwee di ko wéer ci kaw wala di wax ak moom ci kaw kat loolu da nga kaa bëgg yóbbu taabul yaa ngoone rek wala kër yaa ma ci tax te ama fa nekk wax dëgg yàlla nag jéem naa jokkoo ak Birame Souleye Diop moom Birame Souleye Diop temps yi xel yi ñaaw na si moom de lool jamono mi toll ñu ngi gis Fadilou Keita directeur du CDC moom Fadilou moom lekkul naanul yendalul nelawul lijjandu lay dossier mu ngi topp Sonko sel Fadilou jaaxal na ma moom daal directeur bi xamante ni au lieu mu dem CDC toppatoo CDC yoonam nekku ci moom daal daa bëgg a Diomaye dàkk ko maa la ko wax kay jom sa dàkkal Fadilou way moom Birame Souleye Diop de daf nañu benn remarque fan yi yëpp gis ñu ko dégguñu ko Birame mbaa daa dem si parti bees bi parti bi nga xam ni du ma ko tudd te du ma ko mos a tudd incha allah si kattan yàlla mbaam du ma ko tudd mais parti bu bees la rek su ma la waxee parti bu bees rek xam ngeen ban parti laa bëgg a wax maa la ko wax kay formation laa dul maye déedéet daa seer formation si loolu de moom Birame Souleye Diop dama toll ni de xel yi ñaaw na si moom lool guddiñ toll ni ñi ñaa ngi xalaat de borom xel yi ku nekk mu ngi xalaat est ce que Birame daa dem fale waaw wala déet si dem wala demagul de moom Birame Souleye Diop ñu ngi xaaray leeralam bu am solo dinañ ci tikkaan nag wax leen yeneen affaire yu gën a garaaw lool foofu si Birame Birame mbaa di lu ñuy xalaat taa yi de koo gis muy rallier wala moom nu mu demee jàppal ni rapport de cas épinglé wala dafa jubul wala Birame énergie bi baana ba ci kanam dinaa ci dikkaat si kattanel la ba partagé